Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه mbokk ñi ngi leen di nuyu bu baaxa baax kenn ku ci nekk ci turam ak santam ki di wax ak yéen muy seen mbokk talibé Mouhamadul Amin Diop mu nekk ci nitu daara mu jàngee ci Ndar daara ju ñaan daara Taysiru Asir bi nga xamanteni si ne Serigne Mor Diop moom moo ko fondement mu nekk daara ju mag joo xamanteni si ne ay junni personne fa lañ génnee mu nekk daara joo xamee ne aussi ay daara yu bëree bëri yoo xamee ne ci Sénégal foofu lañ bàyyeekoo foofu lañ jàngi alquran ba mokkal fa lañ commencé jàng xam-xam ba sori daanaka mën nañu wax fa lañ amee bac daal fay jugee dem Maroc continuer fa suñ jàng fa lañ amee defaat fa bac fa lañ defee licence aussi fi mu toll nii ñaa nga fa di def master incha allah. fan yii loolu yàlla def na ko mooy bokkoon naa ci benn concours bi ñu naan ko musabaqat amiri shuara mën nañoo wax ne moom mooy concours bi aju ci wàllu taalif bi gën a rëy ci adduna jamono ji mooy bi nga xamee ne ñoom la nit ñi gën a suivre yàlla def na ren ma bokk ci représenté Sénégal ba ma ci bokkee seq naa ko ñu bëree bëri ndax mën nañoo wax ne commencement bi 1200 personnes déposé woon nañ ci. kenn ku ci nekk ak réew ma nga représenté waaye ñooñu ñëpp yàlla def 150 personnes lañ ci tànn 150 personnes yooyu yàlla boole woon ma ci ñu demaat ba si yàgg ñu tànn 40 yàlla boole ma ci ba ñu demee ci 20 yi tamit aussi yàlla defaat xéewal ba ñu demee ba 15 yi tamit yàlla def xéewal ñu bokkaat ci ñu dem ba 6 yi yu mujj yi yàlla def ñu bokk si ñu jiitu ba ñuy demee final bi. nga xamante ne ci li ñuy laaj ci wàllu xam-xam man lañ jox ki si jiitu loolu bu amee nag nekkul ne man la ndax tuuti naa ci def loolu waaye suñu maam yi nga xamante ñoo nekk ci réew mi ñoom ñoo suuxat xam-xam ñoom ñoo fi yàggal xam-xam ñoom ñoo ñu yar teg ñu ci yoon loolu ñoom ñoo ko def ñi nga ak suñu wéyjur yi nga xamante ni si ñoo xam yoon bu baax ba def teg ñu si loolu moom moo tax ñu góorgóorlu ànd ak seen ñaan ak ñaanu sénégalais yëpp ak seen taxaw yàlla def bañ yegg foofu moo tax fuñ mën a toll dañu yëg ne defuñu dara waaye ñoom ñoo def ndaxte bu ñu ñaanal lu ak bu ñu tegul woon ci yoon wi loolu duñ ko def mukk kon amuñu seen fay ñu ngi leen di sant baax a baax. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.